alhamdulilahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. kon ñu del siwaat ak suñu téere tawxid kashfu shubuhat lil imam muhammad ibn abdul wahab. jotoon nañu jaar ci bindu njëkk bi waaye ba léegi moom la ñuy àggale muy faslu bi nga xam ne moom moo jiitu. borom téere bi ci leeral lan mooy tawxid bi tax borom bi subhanahu wa taala yónni yonente yi, muy tawxidul uluhiya di tawxidul ibada di ko leeral. mu xam la ni moom mooy wéetal borom bi subhanahu wa taala ci jaamu ko moom rek bañ koo bokkaale dara, maanaam jaam ñi seen jëf yi ñuy def di ci jaamu nañ ko jagleel borom bi subhanahu wa taala bu ñu jaamu keneen ku dul moom. loolu moom moo tax ñu yónni yonente yëpp du leneen, comme niñ ko xamee woon wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana faabudun. kon ci loolu mu xamle woon ni ki nga xam ni moom lañ njëkk a yónni ci yonente yooyu moom mooy yonente yàlla nuux alayhi salaam, baw nitam ëppalee ci ay nit ñu baax ñu bokkoon ci xeetam jiitu woon. ñu yónni ko ngir mu woo leen ci li nga xam ni moom mooy tawxid ginnaaw bi shirk bokkaale xewe kon. borom bi subhanahu wa taala wax na ci alquran ni kaana annaasu ummatan waxida fa baatha allahu nabiyina mubashirin wa mundirin. loolu ci ni nga xam ne la ko salaf tekkee moom moo di ñi dañoo nekkoon ci benn diine muy tawxid, ñoom ñëpp bokk ci nekk ba mujj nag bi bokkaale amee nag la yàlla commencé di yónni yónnate yi ñu ñëw di wone ñu ci tawxid. wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ya'budullaha wajtanibu taaxut. kon borom téere bi mi ngi ñu doon xamal ni ki nga xam ni moom moo jiitu ci yonente yooyu, maanaam ginnaaw bi bokkaale xewe ki njëkk yónni moom mooy nuux, mu ni fa awaluhum nuux alayhi salaam. borom bi subhanahu wa taala daf ko yónni ci nitam ba ñu appelé ci gaa yu baax yooye. loo tax mu ne inna awxayna ilayka kama awxayna ila nuuxin wa nabiyina min baadi, comme niñ ko xamoon ci dars bi jàll. kon ki nga xam ne moo ci mujj te borom téere bi toftal ko ci nga xam ne ci la sunu bindu tey tàmbulee, ñu ciy dimbandikoo tamit Sharab Cheikh Al Fawzan xafidahullahu taala. mu ne wa axiru rusuli, ki nga xam ni moom mooy ki mujj ci yonente yi, muhammadun mooy muhammad sallallahu alayhi wa sallam. loolu di lu wér ci ni nga xamee ni noonu la ko alquran tegtalee ma kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatama annabiyin. muhammad du bàyyi kenn ci yéen waaye ndawal yàlla la ak ki nga xam ne moom mottali yonente yi. moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na wa sa yaxruju baadi kadaabuuna thalaathuun kullun minhum yaddaci annahu nabiyun wa ana xaatamu nabiyina la nabiya baadi. mu ni da ngeen gis dana génn de sama ginnaaw ay narkat yu mag a mag a mag yu mat fanweer, kenn ku ci ne ci ñoom di woote woo ni moom ak yonente la, te man nag may ki nga xam ne maa mottali yonente yi. yonente du dikk sama ginnaaw, keneen ku ñëw sama ginnaaw wax ni yonente la rek wax li xam leen ni kooka yéefar la boo xam ne dafay nar di sosal loo xam ne si ni maanaam di sosal yàlla, di wax ci boppam loo xam ne yàlla sant ko defu ko ca moom. kon mu laa ni waxuwa moom maanaam yonente boobu alladi mooy ki nga xam ni kasara tojte na suwara haulaai salihin, maanaam nataali gaa yu baax yi nga xam ne moom lañ tuddoon ni bi nut yonente yàlla nuux alayhi salaam appelé ca ñoom la yónni nuux alayhi salaam pour mu leen di woo ci tawxid ñu moytandiku bokkaale ñooñe. moom a cheikh Muhammad ibn Abdul Wahab mu ni ki nga xam ne moo tojtee nataali gaa yu baax yooyee moom mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, comme niñ ko xamoon ci bind bi jàll ni kat maanaam ku ñu wax Amr ibnu Luhay al-Ghuzaa'i moom moo dem yanu xaram yooyee indi ko fi nga xam mooy jaziratul arab, tasaare ko ci géeri arab yi. kon nag bi nga xamee ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ndam islam tasaaroo ci aljazira nekk dëkkub lislaam la daal di santaane nag ñu daal di toj ca mboolem xaram yi nekkoon foofu yëpp ya waroon kaaba gaag
yi nekkoon ci yeneen béréb yeneen gox yépp nit ñi mujj nekk nitu lislaam xaram daal di naax saay. Cheikh al Fawzan mi ngi wax ci jumla bi mu ne kaanat xaalul arabi addiiniya qabla ba'thi nabiyi muhammadin sallallahu alayhi wa sallam hiya alwathaniya ثم بعث الله نبيه محمدا صلى الله عليه وسلم بملة إبراهيم الحنيفية السمحة ودعاهم إلى التوحيد بمكة وبقي 13 سنة يدعوهم إلى التوحيد وينكر عليهم عبادة الأصنام فاستجاب له من أراد الله له الهداية من الصحابة الذين أسلموا معه في مكة. mu ni maanaam mbirum arab yi seen mbirum diine njëkk borom bi subhanahu wa taala di yónni yonte yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci ñoom mooy diiney xaram lañ yoroon, dañ doon jaam ay xaram. nee na ginnaaw bi yàlla daal di yónni yonte muhammad sallallahu alayhi wa sallam jox ko li nga xam ne moo leen ci ibrahim mooy milatu tawxid, mu woo leen ci tawxid ca makka lu toll ci fukki at ak ñett mu nekk fa di leen woo ci tawxid, di jébaane ak mbonal li nga xam ne mooy jaamu xaram, waaw di ko fésal di ko leeral, amu ci woon benn tiitaang ak benn ragal. di kon daf doon wax li ko boroom subhanahu wa taala def fas digal muy fasda bi ma tu'mar, ndax li nga xam mooy jaamu xaram ak mbon la, waruñu caa nekk di négocier ka naxal. dañ ko war a leeral ba nga xam ña ca nekk dañuy xam bu leer naññ ni lii ñu nekk kat lu baaxut la. waaw leen ko leeral bu baax waa bañ ko xam, bañ nekk di maslaaka ragal ba ñoom la ñu nekk ñu jàpp ni lu wér la. kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam taxawaay boobu la amoon, fasda bima tu'mar wa a'rid anil mushrikin inna kafaynaaka al mustahzi'in alladhina yaj'aluna ma'a allahi ilahan akhar fa sawfa ya'lamun. kon ànd ak lim doon néew ak mbooloo ma ko topp lañ doon néew kon ak kufaaru Qurayshin la seen shawka mooy seen force lam doon rëy lépp moom dafa taxaw moom képp ak ña nga xam ñoo koy jàppale muy woote ci tawxid boobu, di woo nit ñi ci tawxid, di leen tere la nga xam mooy jaamu xërëm te mu nekkoon lu sori ci seen xol, lu aju ci seen xol nga xam daanaka moo nekkoon seen lépp. mu ni fastajaaba lahu man arada allahu lahu alhidaaya ci min as-sahaaba, ñi nga xam ne yàlla nam na ci ñoom ak njub ci saxaaba yi ñu daal di koy wuyu wooteem boobu ànd ak moom ci wéetal borom subhanahu wa taala bàyyi xaram yi. muy ñi nga xam ne ñoo nangu ci saxaaba yi nga xam ne ñoom ñoo dugg ci lislaam ànd ak moom ca Makka. mu ne summa inna allaha adina lahum bilhijrati ila alxabata summa ila almadinati wa haajara nabiyu sallallahu alayhi wa sallam ila almadina wa ijtamaca xawlahu almuhajirun wal ansar wa kawwana juyuus altawxid wa saaru yaxzuuna almushrikina ila an jaa fi sanati thamina min alhijrati ila makkata fatihan wa saarat makkata taxta sultati rasul sallallahu alayhi wa sallam wa inda dalika kathara hadihi alasnaam allati xawla alkaaba wa hazala alsuwar allati fi jawfi alkaaba wa arsala ila alasnaam allati xawla makkata wal allaat wal uzza wa manaat min alsaxaaba man kasaraha wa minha suwaru haulaai saalihin min qawmi nuux wa intashara tawxid wa indahara shirk wa lillahi alhamdu. mu ni kon ginnaaw loolu bi nga xamee ne am na ñu ko gëm ca Makka ci saxaaba yi, yàlla subhanahu wa taala digal leen ñu dem gàddaay dem fa nga xam ne alxabasa muy Éthiopie. loolu ñenn ca ñoom ñi nga xam ne amuñu maanaam li ñuy wax loxo bu gudd, maanaam ñu leen di mën a aar nga xam ne des na leen ko ruse, des na leen ko ragale, muy néew doole ya daal, ñi nga xam ne dañoo néew doole wala sax am na ñu nit waaye seenu nit seen bopp ñoom ñoo jóg di dal ci seen kaw. ñooñee kon lañ digal ñu daal di gàddaay. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal daf leen ubbil buntu gàddaay, maanaam képp koo xam ne rek yaa ngi gis ni ñu ngi lay lor te amoo ku la aar, su boobaa nga daal di mën a génn dem gàddaay dem fa xam mooy abasa. loolu amoon ñu def ko sax ñaari yoon pour rek dem rawale seen diine ak moytu ci maanaam mucc ci loraange yi ñooñu nga xam ñooy jaamu ko xarm ya. nee na ginnaaw bi mu digal leen ñu dem fa nga xam ne mooy gàddaay dem al madina. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gàddaay dem madina. ñi nga xam ne ñooy almuhajirun wal ansar muy ñu gàddaay ànd ak moom ak wal ansar muy waa madina, ñi nga xam ne ñoo gëm gàttandu ko jàppale ko dimbali leen, ñu daal di former benn ay armée tawxid, waaw di commencé di xeex ak ñi nga xam ne ñooy yéefar yi. nee na ñu commencé nag ñu mujj di xeex ak bokkaalekat yi ba nga xam ni agsi nañ ci atum juróom-ñetteel ba ginnaaw gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ñëw fa nga xam mooy Makka daal di koy ubbi. waaw
Makka daal di mujj nekk ci nguurub lislaam bokk ci dëkki lislaam yi. ci loolee nag ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di tocce xaram yooyu nga xam ñoo fa nekkoon waroon kaaba ga nga xam ne waxoon nañ mën nañ matoon na ñetti téeméer ak juróom-benn fukk raxas kaaba gi ba mu set maanaam biir kaaba ga ak ci nga xam moo fa nekkoon yi ñu ci doon dugal waaw mu daal di yónnee ci xaram yi nga xam ne ñoo nekkoon maanaam li wër Màkka maanaam ci biti Màkka te bokk ca Laata ak Uzza ak Manaat mu yónni ci saxaaba yi ñu dem toj ko bokk na ci yooyu tamit xaram yi nga xam ni mooy xaram yi nataali haulaay saalih ñi mu tudd nga xam ni ñoo tax bokkaale tàmbali am muy nitu Nuux yooyee nga xam ni waxoon nañ ca dars ba jàll ni Amr ibnu Luhay al-Xuzaa'i moom moo ko dem yanu indi fi jasiratul arab tasaare ko séddale ko ci loolu kon tawxid daal di tasaaroo li nga xam ni moom mooy bokkaale daal di mabbu daal di yàqu mu ni wa hada maana qawli cheikh rahimahullah wa kathara suwara haulaay saalihin mu ni wa dalika yowma fatx makk loolu mi nekkoon yowma fatx makk wa taxara allahu bihi xaramahu sharif min hadi al asnaam yàlla daal di laabal ci moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci sababam maanaam xaramam bu tedd boobu ci xaram yi nga xam ne ña nga fa nekkoon bari fa lool nee na wamtadda tawxidu min bixsatihi sallallahu alayhi wa sallam wa ahdi al xulafa rachidin nee na tawxid daal di tàmbali nag di tàllalu di tasaaroo ci biñ ko yónnee ak ci jamono al xulafa rachidin wa ahdi al xuruni al mufaddala ak ci jamono siècle yi nga xam ne mooy yu njëkk ñett ya nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa ngi ci wax ne xayru nnaasi qarni thumma alladina yalunahum thumma alladina yalunahum nee na kulluha maanaam kulliha yi yëpp xaaliyan min ashirk maanaam dafa nekkoon lu weet ci li nga xam mooy bokkaale maanaam bokkaale amutoon ci jamono yooyu nee na falamma intahat al xurunul mufaddala bi nga xamee ni maanaam siècle yi nga xam ni borom bi waa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko gënale ci kaw yeneen yi ci des yëpp nee na intashara tasawuf bi yooyu jeexee intashara tasaaru na a tasawuf sufiyanke waaw nga xam ne ñoom daanaka ñooy gën a woot ci nit ñi ci wàllu shirk am ci wàllu bokkaale ak jaamu nit ak aju ci ay nit wala ay garab ak ay xeer ak yu demee ki noonu loolu mu ci seen côté la doon te yeneen kuréel am nañ ay yeneen biddaa mais côté bi moom mooy jaamu lu dul yàlla moom ci ñoom la gën a tasaaru naka noonu ci siit yi moo tax am ne intasara tasawuf wa tashayyu nga xam ne mooy indi jaamu leneen lu dul yàlla wa inda dalika xadasa shirku fi l ummati bi ibadati alxuburi wal adrihati wa taqdisi al awliyai wa salihin ila waqtina hada mu ni ci loolu la daal di xewe li nga xam ne mooy bokkaale ci xeet wi bokkaale daal di xew ci xeet wi ci jaamu ay bàmmeel maanaam borom bàmmeele wal adriha mooy bàmmeel yu ñu tabax wa taqdisi al awliya maanaam di sellal ñi nga xam ni ñoom la ñuy woowe ay awliya moo xam ñu nekk ay awliya dëggantaan wala ñu nekk ñoo xam sax ñoom ñoo leen jàppee awliya waaye dañuy awliya wa salihin ila waqtina hada ba suñu jamono bi mu ni wa hada shirk mawjudun fi l umma mu ni bokkaale gi lu am ci xeet walakin yuqayidu llahu jalla wa ala man yuqimu alxujjata ala alibadi min adduati almuxlisin wa yahdi llahu ala aydihim man arada allahu hidayatahu mu ni lii lu tasaaroo ci xeet bi waaye nag borom bi subhanahu wa taala dana tàggat ci ay jaamam kuy taxawal xujja ci jaam ñi ci duaat yoo xam ne way sellal lañ dañuy woote jëme ci seen borom yàlla tax mu ne wa yahdi llahu ala aydihim man arada allahu hidayatahu yàlla dana gindi ci seeni loxo képp ku yàlla nam ci yow maanaam ak jub ca ñooñee la ñuy wax muy lu leer di bàyyi ko ci alquran ak sunna soo ko déggee te borom bi subhanahu wa taala nam laa jubal dana la jubal ci seen wax joojee mu ne wa hakada yanbaxi wa yajibu ala talabati alilmi wadduaati an yahtamu bi hada al amri wa an yajcalu addacwata li tawxid wa inkaari shirk wa dacdi shubuhat min awliyati dacwatihim fa hada huwa alwajibu wa hadihi dacwatu rusuli alayhim salatu wasalaam yàlla ñu borom bi subhanahu wa taala boole ci ñooñu mu ni kon yell na war na ci sàkkukati xam-xam yi ak ñi nga xam ne ñooy wootekat yi ñu yittewoo mbir mi ñu def seen daawa mooy maanaam ngir tawxid ñu def seen daawa mooy daawa tawxid ak weddi li nga xam mooy shirk yi xew wa daxdi shubahaat ñu yàqate lënt-lënt yi nga xam ni ahlu shirk bokkaalekat yi dañ ko teg seen kanam mu ni ñu def loolu wa yajcalu addaawata maanaam ñu def addaawata li tawxid woote ci tawxid wa inkaari shirk ak wedd shirk wa daadi shubahaat ak yàqate lënt-lënt yi min awlawiyaati daawatihim mu nekk priorité ci seeni daawa
maanaam képp koo xam ne ab daaiya nga war nga jël woote ci tawxid ak jéebaana shirk te mooy tawxid bi nga xam ni mooy ifraadullahi bil ibada mooy bi taxoon ñu yónni yónente yi mooy bi nga xam ni moom la imaam bi doon woote te mooy li nga xam ni mooy ibadatul xubuur te mu nekk lu tasaaroo ci sufiyanke yeeg chiit yi loolu mooy li gën a lor xeet wi su ko defee ñoo xamal ko nit ñi boole ci ak yeneen bidaa yëpp nag tamit ñu leeral ko waaye lii mooy awliyaat maanaam du leneen la nga xam ñi nga xam dañuy jël lenn muy tawxidul xaakimiya def ko mu seen awlawiya muy loo xam ne daanaka maanaam caaxaan la ndax mooy tàmbalee foo warta tàmbalee doo ci mën a am najaax doo ci mën a am réussite kon fii moom mooy priorité bi képp kuy ab daa yi rek foofu nga war a tàmbalee mu ni fa haada huwa alwaajib lii mooy li war wa haadihi daawatu rusul alayhim salaatu wasalaam yonente yi lii moo nekkoon seen daawa mooy dañoo fekkoon seenu nit ñuy jaamu daanaka boo ko seetee dañuy wax ni maanaam lii di tasawuf maanaam mbir la moo xam mu sosu waaye nag ñoom loolu ñuy def mbir la moo xam ni lu ñu doon la ci ña leen jiitu woon comme li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni tattabi'una man kaana qablakum loola nga xam ni bokk na ci alyahud wa nasara waaye tamit lii nga xam ni ñii mooy chiit yeeg ñi leen nuru lii ñu def nii ca nitu yonte yàlla Nuux la tàmbale woon ba léegi lii ñu def nii lu ñu doon def foofa la kon nag moom moo war a nekk priorité ci bépp daaya buy wote nga def loolu muy sa yitte nga woo nit ñi ñu bàyyi bokkaale yooyu wéetal seen borom subhanahu wa taala mu ni li anna kulla amrin yahuunu duuna shirk ndax mbir yépp kat dafay nekk lu ñàkk solo maanaam ci kanamu shirk fa maadaama shirk mawjudan fa kayfa tunkiru al umur al uxra fekk shirk mi ngi am bokkaale yi nga xam ne mi ngi am mun fekk bokkaale yi mi ngi am nee na nag ngay jóge di weddi leneen yeneen mbir maanaam nga yittewoo yeneen mbir nekk ca ba mu dox sa diggante nga weddi shirk loolu amul njëriñ la budda an nabdaa bi inkaari shirk awalan wa nuxallisu almuslimina min hadihi al aqaid al jahiliya wa nubayin lahum bil hujjati wal burhan gis nga comme liñ doon wax léegi hadihi al aqaid jahiliya maanaam njëkk lislaam la waaw dañ naan nangam dafa sosu ma nga sosoo ca diw ak nangam waaye nag lu bees la rek xëy na man xaj bi moo sos waaye nag lu ñëwaat la waaye nag lu ji jaahiliya la maanaam lu jiitu woon la bi yonente bi di ñëw sallallahu alayhi wasallam lu mel noonu la fekkoon yonente yàlla Nuux bi ñëw lu mel noonu la fekkoon yonente yi ñëw seen diggante yi ci bari ñoom ñëpp ci diggante bi loolu lañ doon woote te xëy na mën naa am yeneen yuñ doon woote waale ay yeneen façade yu amoon ci seenu nit waaye nag bokkaale moom foo ca dem rek da ngay gis ni moom moo nekkoon seen baas kon mu ni wa nubayyin lahum bil xujjati wal burhaan ñu leeral leen nit ñi li nga xam mooy bokkaale yooyu ci xujja ak al burhaan wa bil jihaad ñu jihaad ak ñoom fi sabilillah ida amkana dhalik maanaam suñ demee ba mu laaj sax jihaad ak xeex surut ya mat su boobaat dafay yell bu ko defee ñu bàyyi li nga xam mooy bokkaale comme ni nga xamee ne la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam defee Muhammad ibn Abdul Wahhab bu ñëwee ba mbir ma laaj loolu daf ko def moo kam àndaloon mu ne xata taxuuda al xanifiyatu ila al muslimin ba li nga xam ne mooy alxanifiyatu delsiwaat ci jullit ñi mooy diine tawxid kullun bi xasabi istitaatihi wa maqduratihi kenn ku ne def ko nag ci sa kemtat lay kartan fi kulli makaani wa zaman ci béréb bu ne ak jamono ju nekk mu ne yajibu dana war ala duaati ci wootekat yi alla yaxfulu ñu bañ a saggan an hada al amr ci mbir mi wa yaxtamu ñuy yittewoo bi umurin uxra ci yeneen mbir wa yabzulu ñuy joxe juhudahum seen coono fiha ca yeneen mbir yi ci sonn yoo ay xaakim yaag ay yeneen mbir wala affaire yoo xam ne sax du affaire tawxid du affaire shirk maanaam yeneen mooy la rek yooyu yëpp lu ñu war a weddi la waaye nag soo koy weddi te weddi woo li nga xam mooy fondement mbon bi du sotti man yooyu yëpp ay banqaas la yoo xam ni bokkaali gi moo leen jur soo fi dindiwul nag cosaanu garab bi banqaas yi soo leen goree tamit dañuy jebbiwaat ci misaal kon mu ni wa yabzulu juhudahum fiha wala yaxutu ayunahum mu ni war na ci doxaat yi ñu bañ a sàggan ci mbir mii ñu yitte woo yeneen mbir di ci def seen coono nee na war na ci ñoom ñu bañ a muur seeni bët ci li nga xam ne mooy waaqiu naas al waaqiin man li nga xam ne mooy réalité moo xew mooy actualité nekk ci nit ñi ci xeeti bokkaale yi ñuy def nga bañ a muur sa bët ci loola maanaam loolu tax mooy alwaqiina maanaam nit ñi nga xam alwaqiin aji tàbbi lañ fi shirk ci bokkaale wa ibadatil adriha di jaamu ay bàmmeel wa stilaa il xurafiyin wa tawaxiti suufiya ala quli naas ak maanaam occupé
ak toog gi mu toog alxuraafiyin caaxaankat yi wa tawaaxiti suufi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy maanaam njiiti suufiye yi ala qul na ci maanaam ci xeli nit ñi maanaam mu ni njiiti suufi anke yi toog gi ñu toog ci xeli nit ñi di leen dofloo di leen dig loo xam ne mun amuñu ko borom bi subhanahu wa taala wàcce diineem ji leeral li tax ngay texe ñu ñëw nax la ba nga jël sa coonoog sa yëpp sa yitteeg sa yëpp sa alal sa doole lu ne nga di ko jël di ko def di ko jëmale ci jëm ngir lan te lépp rek ngir bëgg aljanna te pourtant borom bi subhanahu wa taala won na la yoonu aljanna mu yomb mu lool mu yónni ab yonentam jox ko téeram lépp nekk ci mu leeral ko nga waroon a topp téere boobu jàng mu yomb lool ngay sonn guddeeg bëccëg kon ñooñee nga xam ne ñoo dox sa digganteeg téere boobu di la dikk leneen loo xam ni lañ lay dig boo leen ci toppee yow da ngay alku da ngay sànku ndax loolu mun laa may aljanna borom bi subhanahu wa taala rek moo la ko mën a may te yoon wee la jaarloo kon ñoom képp koo xam ni yaa ngi sos aw yoon di ca woote ci loo xam ne daanaka da ngay digaale nit ñi ay mbir yoo xam ne comme niñ ko xamee donte léeg-léeg ñu wane ay mbir di jàngale loo xam ne ak dëgg la waaye boo xoolee la ëpp ci seen mbir da ngay gis ay caaxaan la nit ñi dañ leen di woo ci yeneen xamal leen ni leen ku leen gëm moom say mbir day daal di sotti mu safaanoo lool ak li nga xam mooy alxuraan li ko war a daal moom mooy ñàkk a jàng alxuraan ittabiu ma unzila ilaykum min rabbikum wala tattabiu min duni awliya qalilan ma tadakkarun nit ñi dañoo jàngul alxuraan seetantaluñ ko moo waral li am lépp di am kon mu ni hada amrun la yajuuzu sukuutu alayhi lii mbir la moo xam ne nag du dagan ci benn daaye benn boroom xam-xam nga xam ko ba pare noppi ca ku ko def rek jàdd nga anta mun xarif jàdd nga yoon wi maanaam képp koo xam ne ab daaye nga danga war a woote ci tawxiid di ko leeral waxtu wu ne mu nekk priorité ci sa daawa leen loo cay toftal nag nga toftal ko ci waaye tawxiid moom dafa war a jib dafa war a yëkkatiku ñu di ko wax di ko waxtaane di ko leeral li nga xam ne mooy ab safaanam di bokkaale tim ñu di ko jéebaane fu mu toll ak ñu ko mën a nekk doo ci ragal dara maanaam nit ki ak mbooloo mu mën a am ak luñ la tiital loola yàlla borom subhanahu wa taala moom moo lay sàmm waaw fasda bima tu'maru wa a'rid anil mushrikin inna kafaynaaka al mustahziin moom mi sàmmoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom tamit nag moo dig ñëpp ñoo xam ne jaar nañ yonent doon na ko di ca woote mu sàmm leen kenn koo xam ne tamit sax sab àpp yàlla dafa nar a dogal ñu war laa rey ci sa woote mënoo def nenn ba musal sa bopp ci loo nar a ñàkk ci ay intérêt àdduna moo xam alal la moo xam sa bakkan nu mën a doon rey nañ ay yonent waaw loo bëgg a dund nga xam ne ay yonent ñoo la gënte rey nañ ay yonent kon la nga war a def moom mooy muñ woote ci dëgg ba dëgg googu taxaw bu ko ñëpp maasee incha allah lu baree bari ci xeeti bokkaale yi nga xam mooy xew dana wàññeeku te boobaat shawka bi nga xam ni nitu bokkaalekat yi am nañ ko dana wàññeeku waaye yu ci bari nit ñi ñoo leen koy may ñoo leen di mel ni ku leen di won ak ragal wala nangam ak nangam ci yenn mbir yoo xam si ni moom moo leen di may fit ñuy gën di dëgër fit di gën di ñimee ca la ñu nekk waaye bu ñi nga xam ne xam nañ dëgg ñoom ñëpp buñ maasee di jébaane ca kaw di leeral su boobaa dañuy daal di ragal borom bi subhanahu wa taala moo yore lépp te it boobaa mooy sànni ca seen xol ñoom li nga xam mooy tiitaange bu boobaa nit ñi ñoom danañ xam buñ dee dégg ci waxtu wu ne ñu leen di wax tawxiid di leen wax shirk ku yàlla namm ci yow ak njub da nga daal di jub mu ni hada la yajuuzu sukuutu alayhi lii kon du dagan kenn di ci noppi wa kullu daawatin la tattajihu linnahyi anhu fa hiya daawatun naaxisa aw daawatun gayru saaliha aw daawatun gayru musmira bépp daawa boo xam ne jëm maanaam borom jëmaliwu ko ca leete mooy jébaane xeeti bokkaale yi nga xam ne moo xew tasaaroo ci sufiyanke yi tasaaroo ci alxurafiyin muy jibarkeel yeeg ñu mel ni ki ñoom mu ni képp koo xam ne jëmaliwoo sab daawa ca loola jëmali ko ci leneen di bëgg a sonal nit ci ay xakimi yaak wala yeneen wala rububiya comme ni ko ñi nga xam mooy jamaat tabliix defee mu ni loolee daawatu naaxisa daawa la bu manqué aw daawatun xayru saali daawa la sax bu boo xam ne baaxut aw daawatun xayru musmira wala daawa boo xam ne doo ci am benn résultat da ngay sonn rek mu ni kama innahu yajibu an yaalam an al ifrada bi tawxid rububiya la yakfi wala yanfax illa ida kana maahu iqrar bi tawxid al uluhiya comme ni nga xamee ni noonu la waree ñu xam ni saxal tawxid rububiya du doy du jariñ tamit lu may def ànd ak iqrar bi tawxid al uluhiya wa taxqiqihi qawlan wa amalan maanaam saxal ko ci wax ak jëf wa ictiqaadan ak fas-fas wa anna al mushrikina alladina bu'itha ilayhim nabiyuna muhammad sallallahu alayhi wa sallam kaanu muqirina bi tawxid rububiya
nga xam ni bokkaalekat yi nga xam ne dañoo yónni woon ci ñoom sunu yonente Muhammad sallallahu alayhi wa sallam doon nañ saxal tawxidu rububiya walam yanfahum iqraaruhum bihi maanaam loola jëriñu leen saxal gañ ko saxal jëriñu leen lamma kaanu jahidina li tawxidul uluhiya ba nga xam dañoo weddi tawxidul uluhiya yaquluna inna hada la shay'un ujab kon borom téere bi teg ci ginnaaw bi mu ne Muhammad moomu sallallahu alayhi wa sallam mooy ki ñu mujj yónni mooy ki toccee xarami gaa yu baax yooyu moo daan ne arsalahu yónni na ko ila xawmin ci aw nit maanaam yàlla yónni Muhammad moom sallallahu alayhi wa sallam ila xawmin ci aw nit yata'abbaduuna ñoo xam ne doon nañ jaamu wa yaxujjuuna doon nañ aj wa yatasaddaquuna doon nañ sarax maanaam doon nañ def ay jëf di ci jaamu yàlla wa yaxujjuuna doon nañ aj wa yatasaddaquuna doon nañ saraxe wa yadkuruuna llaaha kasiiran doon nañ tudd yàlla loolu lépp doon nañ ko def walakinnahum waaye ñoom yajcaluuna bacda almaxluqaat wasaa'ita baynahum wa bayna allah mu ni ñoom nag dañ doon def lenn ci mbindeef yi def leen ay wasaa'it mooy ay intermédiaire baynahum wa bayna allah seen digganteeg seen diggante yàlla loolu nag shirk la borom téere bi ci beneen téeram di nawaqidul islam boole na ko ci la nga xam ni ci naqidu thani dafa wax ni man jaala baynahu wa bayna allahi wasaa'it yaduuhum wa yasaluhum wa yatawakkalu alayhim kafara ijmaan ku def digganteem ak yàlla ay intermédiaire di leen ñaan di leen jaamu di leen ñaan di wàkkiilu ci ñoom kookee dafay weddi borom bi subhanahu wa taala maanaam ci dëppoog borom xam-xam yi kon mu ni walakinnahum waaye ñoom yaj'aluuna dañ doon def ba'dal maxluqaat lenn ci mbindeef yi wasaa'ita maanaam ñu def leen ay intermédiaire baynahum wa bayna la loolu shirk la bal moo tax sax ñu dégg nga ma yonente yi ndax ñoom daanaka loolu rek moo nekkoon seenu shirk mooy jaamu yooyu ñu doon jaamu xërëm yooye dañ leen doon jàpp ay shufaa dañ leen doon jàpp ay wasaa'it ay shufaa mu ni yaqulun dañuy wax nuridu minhum taqarruba ila allah dañoo bëgg ci ñoom a taqarruba jige ila laa ci yàlla maanaam jaare ko ci ñoom borom bi subhanahu wa taala wax na ni walladina ittaxadu min dunihi awliya ma nacbuduhum illa li yuqarribuna ila allahi zulfa inna allaha yaxkumu baynahum fi ma hum fi yaxtalifun inna allaha la yahdi man huwa kaadibun kafaar mu ni dañuy wax ni dañoo bëgg a jige yàlla ci ñoom maanaam jaare ko ci ñoom borom bi ni ñi nga xam ne dañuy jàpp lu dul yàlla def leen ay féete naa jaamuwuñ leen lu may ñu jigeel ñu yàlla mu ne yàlla dana àtte seen diggante ci loolu nga xam ci la ñuy wute daal ni yàlla de du gindi képp ko am narkat nga ndax loolu ñëw ay nar la waaw nekkut du gindi koo xam ne si ab weddi waa kon nga ab yéefar nga muy wane ni kon jooju wax ak di ko jëf ak di ko pas boobu ay nara ngi ci waaye ak kufru la dafay génn nit ci diine ndax amul kenn ku la mën a jigeel yàlla ci kaw rek nga aju ci moom nga di ko jaamu maanaam jëmmi jaamu ko ci bopp moo njëkk a nekk mooy bokkaale gi daal jëmm jaamu ci bopp mooy bokkaale moo leen dugal ci kufru waaw loolee ñu fas te mooy jàpp ne dañ leen di jigeel yàlla loolu moom ay nar la maanaam nekkut loolee ñuy wax ay nar la waaye jëmmi jaamu ko ñi def moom ak kufru la moo tax mu ne inna allaha la yahdi man huwa kaazibun kafaar mu ni wa nuridu shafaatahum indoo ñuy wax naa dañoo bëgg ñu ràmmu leen seenu ràmmu la ñu sàkk inda fu borom bi loolu mooy wax doon wax rek naa wa yaqulan yàlla ne wa yaabuduna min dunillah dañuy jaamu lul yàlla maa laa yadurhum wala yanfahum loo xam ne mun leen a jariñ mun leen a lor wa yaquluna ñu naan haulaai shufaauna inda allah ñii ñooñu ràmmu fa yàlla ñooñu tinu fa yàlla ñooñuy xëccal njariñ lu bàyyi ko fa yàlla loo xam ne mënuñu caa jot bu doon ñun ak ñun la di ñuy fegal loraangi ju naroon lu bàyyi ko ci yàlla joo xam bu doon ñun ak ñun mu dal suñ kaw kon loolu lañ doon wax mu wuteeg li borom bi subhanahu wa taala saxal wa ida saalaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i iza da'ani ubbi na bunt bi pour ñëpp ku ko bëgg a jige ko te lañ koy jige mooy jaamu ko du leneen inna akramakum indallahi atqakum kon mu ni wa nuridu shafaatahum indahu mu ni dañuy jaamu lu dul yàlla lu leen mun lor mu leen jariñ ñu naa ñii ñooñu ram fa yàlla yàlla ne ndax da ngeen di xibaar yàlla loo xam ne xamu ko ci asamaan ak suuf si daal ne subhanahu wa taala amma yushrikun qul atunabbi'una allaha bima la ya'lamu fi samawati wala fi l-ardi subhanahu wa taala amma yushrikun borom bi subhanahu wa taala daal di seetal boppam ci loolee daal di xam la ni loolu ak bokkaale la man di talabu shafaa min xayri loolu ak bokkaale la nee na qul lillahi shafaatu jamian mu ni wa nuridu shafaata min doo mithla al malaikati comme malaayika yi ñoom la ñuy sàkk ñoom ak shafaa wa isa wa maryam wa unaas gayrihim min as-salihin comme niñ ko jàngee woon moom it nga xam ni borom téere bi indi na ci benn
maanaam qaida ci alqawaidul arbaa pour wane ni lépp maanaam ñi doon nga xam ne ñooy jaamukat ci xaram yi doon nañ jaamu ay malaayika doon nañ jaamu ay yonante doon nañ jaamu ñeneen ñu dul ay yonante ci ñi nga xam ñu gaa yu baax yi doon nañ jaam si ay garab ak li nga xam si mooy ay xeer mu ni fa baasa allahu yàlla yónni muhammad sallallahu alayhi wa sallam yujaddidu lahum diina abihim mu yónni yonte yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam mu leen di beesal li nga xam ne mooy seen diinay baay Ibrahim wa yuxbiruhum mu leen di xibaar anna hada taqarruba naka jige gi wali atiqaada ak pas-pas bi ñu am maxdu xaqillah maanaam xaalisu xaqillah xaq yàlla rek la joo xam ne raxul dara yàlla rek moo ko moom maanaam taqarruba gi ñuy def di ko jaare ci ñeneen di jige ñeneen pour ñu jigeel leen yàlla jigéel ba waruñu ko jaare feneen dañu war a def direct pour jéem a jige borom bi subhanahu wa taala jaamu ko maanaam anna hada taqarrub mooy anna hada taabud gi nga xam ne ñoo ngi koy defal ñeneen wa yabuduna min doonillah wallazina ittaxadu min dooni awliya ma na'buduhum jaam googu di taqarrub googu ñuy def di ko jaare ci ñeneen pour ñoom ñooñee ñu jigeel leen yàlla wala intiqaad ak pas-pas boobu ñu am foog ni kenn mën na leen a ramu ci lu dul ndigalal yàlla foog ni kenn mën na leen a dàqal lor lu nar a bàyyi ko ci yàlla wala mu xëccal leen njëriñ lu nar a bàyyi ko ci yàlla jaare ca ñoom wala ñu fas ni kenn mën na leen a jigal yàlla pas-pas boobu pas-pas la boo xam ni bu yàqu la maanaam loolee ñu fas ca ñoom foog ni ñooñee mën nañ ko loolee xàqu la yàlla rek moom mooy ku ko man waaw seen pas-pas boobu ñu am ci ñeneen loolee àq yàlla ci yàlla rek lañ ko war a fas waaye war ñu ko fas ci keneen maanaam amul ku leen mën a ku ñu war a jaamu waaye amul keneen koo xam ne si mën na leen a indil lor wala mu dàqal leen lor dàqal leen maanaam indil njariñ wala mu dàqal leen li nga xam si mooy loraange kon mu ni laa yasluhu minhu shay'un maanaam du cay yéwén minhu shay'un dara du am leen lu yéwén ci loolu nga xam moom la ñuy sàkku ca ñeneen amu ca leen lu yéwén ñeel mbindeef yooyu nga xam ñoom lañ koy sàkk ñoom laa li malakin muqarrab wala li nabiin mursal ñeelul malaayka sax moo xam mu jege borom bi subhanahu wa taala comme jibril mathalan wala li nabiin mursal wala yonte bu ñu yónni doonte sax ka ca gën a jege la ku demee nekk yonte bi sallallahu alayhi wa sallam fadlan an gayrihima nag walis nag ñeneen ñu dul ñoom ñaar maanaam rawati nag keneen ku dul ñoom ñaar maanaam ñi nga xam duñu ay yonante ci awliya yi ci des ñu leen di jaam wala seen ittaxaduu min duunihi awliya ma na'buduhum illa li yuqarribuna ila allahi zulfa kon comme yonente yi ñoom ñoo mënul am loolu malaayika yi mënuñu am loolu keneen waxaale wuñ ko wa illa fa haulaai almushrikun muqirruna yashhaduna an allaha huwa alxaaliqu razaq waxdahu la sharika lahu maanaam mu ni ñeekat lee moo nekkoon seen jafe-jafe maanaam lee lañ façon waaye nag bu lee jàllee moom ñoom dañoo nekkoon ñoo xam ne yashhadun wa illa lu dul lii mu la waxal ci seeni jëf ni moom lañ doon def ba tax ñu nekk ay yéefar mu ni fa haulaay ñi almushrikuun fa haulaay almushrikuun bokkaalekat yi muqirruuna way saxal lañ yashhaduuna dañ doon seede an allah naka yàlla huwa alxaaliq mooy aji bind ji arrazaq mooy wërsëgalaagon bi waxdahu moom rek la sharika lahu amu cag bokkaale loolu lañ doon saxal boo leen ko laajee ñu waxal leen yàlla wa annahu laa yarzuqu illa huwa amul kuy wërsëgale ku may moom wala yuxyi amul kuy dundale illa huwa ku dul moom wala yumiitu amul kuy raye illa huwa ku dul moom wala yudabbiru al amr amul kuy seetantal mbiri illa huwa ku dul moom loolu leer na qul man yarzuqukum min as-samaa'i wal ardi amman yamliku as-sam'a wal absaar wa man yuxriju al-hayya min al-mayyiti wa yuxriju al-mayyita min al-hayyi wa man yudabbiru al amr fa sayaquluuna Allah dañ lay wax ne la yàlla moo yore mbir yooyu mu ne wa anna jamiica as-samaawaati as-sab'a wa man fiihinna wal aradiina as-sab'a wa man fiihaa kulluhum aabiduhu wa taxta tasarrufi wa qahrihi maanaam lii lépp ñoom dañ koo façon nañ ni mboolem asamaan yi juróom-ñaari wa man fii ak ñi ci nekk wal aradiina as-sab'a ak juróom-ñaari suuf yi wa man fii ak ñi ci nekk kulluhum ñoom ñëpp aabiduhu ay jaamam lañ wa taxta tasarrufi ak ci ron maanaam ak soppandikoom ak doxalinam wa qahri ak noteelam loolu saxaloon nañ ko qul man rabbu samaawaati as-sab'i wa rabbul arshil aziim sayaquluuna lillah qul man bi yadihi malakuutu kulli shay'in wa huwa yujiiru wa laa yajaaru alayhi in kuntum ta'lamuuna sayaquluuna lillah kon lii lépp ñoom saxaloon nañ ko. ok kon loolu moo nekkoon dars bi nga xam ne cheikh bi lim ci wane mooy xam le ni maanaam tawxid bi tax ñu yónante yi moom mooy tawxidul uluhiyya wane ni kon li nga xam ne mooy tawxid rububiyya moom nekkut loo xam ni dafay doy day tax nit ki dugg ci lislaam génn ci li nga am si mun al kufr
kon incha allah ci darsi bi di ñëw cheikh bi dana tudd addila yi nga xam si ni moom lay dëgërale wax ji mu wax fii incha allah su ko defee su boobaa ñu gën koo faram-fàcce gën koo leeral hada wa sallallahu ala nabiyina muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira